bismillahi irrahmani irrahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. bokk ñu déglu asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al-yawm wa xayra ma baad wa naudu bika min charri ma fi hada al-yawm wa charri ma baad wa naudu bika min adabin fi l-qabri wa adabin fi nnaar. mbokk yi Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar yi na dawal fajar jot waxtu wi dellu sunu ci kàttanu sunu borom tabaraka wa taala jëleen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. ginnaaw bañ sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. démb bi ñu yëkkati jataay bi ñoo ngi woon ci ndaw ñi nga xam ne dañoo séentu ci ñoom taxaw ci penc mi defar penc mi sàmm penc mi sàmmal penc mi ba dikkoon ci bu ñu leen di proposé li leen samp ndax loolu ñetti melo yi munta ñàkk. ñetti melo yi munta ñàkk waxoon démb ne mooy melo wu ñuy tuddee al indibaati te mooy abrasu sifaati. melo yëpp moo ci gën a fés moom lañ ci gën a soxla. ñaar lu melo yi waxoon nañ démb ne mooy al ibdaai mooy melaw di def ay di beesal ay yëf di créer. ñetteelu melaw mooy al jihaad yi di kër yi te jóg ci tayal. ma waxoon démb ne bu nu yàlla may nu dund ba tey ñu ñëw ci juróom-ñaari feebar professeur Jibi wala juróom-ñaari doodaan yi nga xam ne mi ngi ci kanam ndaw ñi góor ak jigéen mag ak ndaw te ndaw ñooñu ñi ci gën a soxla mu gën leen a yitteel mooy ndaw li nga xam ne dafa jóg dugg ci lu ñuy wax daawa wala appel islamique bu fekkee ñoom professeur la wala yu ni demee. doo daan boobu bi ci njëkk wala feebar boobu mooy xalabatul mithaliya as-salbiya ala al xarakiya. noonu la ko gaa yi di tuddee ñoom Sidi Xaaliloo na yàlla yokk leen wër. al mithaliya mooy ndawu tey jëli exemple yu négatif daf leen a yomb. jël ay exemple yu négatif daf leen a yomb. ndawi tey exemple yu négatif mooy ciim boolu ceeb cim ndaw kunda di waxtaan ci carotte bi, di waxtaan ci nawe ji, di waxtaan ci supp mersi géej ji yeeg jën yi, waaye raxasu woo tibboo sex. raxasu tibbu sex nag mooy alxaraka, mooy action. la ma góor ga waxoon tabarkàlla ca góor ga ca Thiès yal na ko yàlla yokk wér. waaw ba nu yendoo commissariat bu central rekk tabarkàlla ba 5 heures jot mu julli rekk del si daal ne ndax fi la ñuy fanaan quoi wóoruñu de mu dem wuti mbàjj. bu ma fanaanee ci biir moom ci trottoir bi lay fanaan. waaw ñaata ngeen mën a ko nangam lañ mu dem jëndi tàndarma jëndi boisson daal ne ma ñun nitu action lañu. loolu lay wax ji mu ne ma ñun niti action lañu. góor gu yàlla ko yàlla yokk wér. niti action
action mooy kon jëf nga xam ne mooy wuutu wax loolu day indi ab xàjjaloo bu rëy ci diggante ndaw li nu samp ak ndaw li loolu dal misaaliyaat nazariya rek ci la ñuy nekk mu tàqale seen diggante al iltisaamul amali mooy jël engagement pour liggéey seetloo am na fi ay mbooloo yoo xam ne bu nu jógee di liggéey tuuti lañu am rek samp lu bari samp lu rëy waaye loolu bu ñàkkee ci mbooloo rek mën ngaa toog wax ji bari lool te dara du sampe wax ji bari lool te dara du sampe ndax lu jëm ci wàllu al intaajul xaraki ci mayaadinul amal al daawi wala amal islami day aaji woo yooyu waa ji dafa toog benn bindkat ci bindkat yi mu ne boo bëggee doon Omar ibn Khattab na nga wuuteeg Omar ibn Khattab waaw boo bëggee doon Omar ibn Khattab ñu ne ko mu ne wuuteel ak Omar ibn Khattab waxee lu rëy waaye tabarkàllah Omar ibn Khattab ñoom Mus'ab ñoom nangam ñu baax a baax lañ waaye yow yaay kan bi nga jàngee Omar ibn Khattab yow yaay kan bi nga jàngee Ousmane yow yaay kan ñoo ñëpp bi nga leen jàngee ak sunu mag ñi nga xam ne ñoo dëkke woon réew mi ak ñi nga xam ne ñoo tojoon àll bi samp jumaa yeeg jàkk yi yow nag yaay kan bi ñooñu nekkee li nga wax man Anta mu ne mbooloo ngi nii moo xam ne ci ndaw ñi dañoo jël wenn rëdd wu tuuti wu ñuy wax al misaaliyaat daal di koy bind rek dugg ci biir toog waaye samp loola nag mu doon projet bu ñu war a doon wala àgg ca léeg-léeg duñu ca àgg moo tax énergie bu bari la ñuy def ci loolu ba nga xam ne daanaka farata lay doon ci ñoom waaye nag duñ ko def ngir ñoral ca dara wala meññal ca dara ñoom daal ñoom la ñuy doon di waxtaane ñooñu moo tax kenn ci jullit ya te jamono yonente ba sallallahu alayhi wa sallam dañoo déggoon mu beru ne la ñu daal di dem ci montagne ma wala ca àll ba di fa wéetal boromam su gaa yégee dem jëli ko indil ko yonente ba sallallahu alayhi wa sallam wax ko mu wax ko hadiis bu am solo ci penc bi tey la sabru ahadikum saa fi mawtinin min mawatin al jihad xayrun min ibadati ahadikum 60 aama aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko benn 1 heure de temps boo am ci biir mbooloo mi ngeen di andi kër-këri pour sampal sunu borom subhanahu wa taala li muy sampulu moo gën nga nekk ci sa roq jaamu fa yàlla juróom-benn fukki at sa juróom-benn fukki at yi juróom-benn fukki minutes yi ko gën 60 minutes yi moo gën 60 ans yële la sabru ahadikum saatan fi mawtinin min mawatin al jihad xayrun min ibadati ahadikum 60 aama mu ne muñ benn 1 heure de temps
ci barabu jihaad yi ñuy kër-këree pour samp li yàlla bëgg a samp wala li muy samplu moo gën kenn ci yéen beru ci ruqam jaamu fa yàlla 60 ans 60 minutes yii moo gën 60 ans yële waaw loolu ulamaa yeeg mufassiruna yi wala ñi nga xam ne ñooy sharax téere yi bi nu jotee hadis boobu tabarkàlla wax nañ ci lu yaatu lu mati téere waaw lu mati téere ndax ku ne xam ne ne crédit ci bisu promotion bokkut ak crédit avant promotion bokkut ak crédit après promotion bokkuñu loolu ñun ñëpp ko nangu ba tax booy dox ci mbedd mi ñiy jaay crédit nga seen ñu bind ci seen kayit yooyu promotion daal di ciy bind nag opérateur ba nga xam ne ca la promotion ba nekk tabarkàlla waaw bu ko defee classe nogay gi ndeysaan ci bisu boobu lay nogay di jënd 1000 francs nee na ma musuma jënd crédit 5000 ma ne ko aw waaw xanaa xamul sama numéro mu ne ko xam naa koy mu ne ma lu tax dooma sirdoo xaw ma luy tabarkàlla waaw mu ne ma dooma sirdoo waaye dundug nit ki dafa am loolu suñu dund gi dafa am ay milliers de promotion am ay heures de promotion waaw tabarkàlla am ay action promotion daf ci am moo tax yonent bi bañ ne waa ji ñibbisil ci nit ñi duggal ci seen biir àndal ak ñoom di kër-këri ndax loolu ngay ànd ak ñoom di kër-këri moo gën beru gi la nga cay amee ci juróom benn fukki at ànd gi mën nga ko ci amee ci 1 heure de temps 60 minutes waaye xoolal rek jàngalekat ba 60 aaman 60 minutes allahu akbar ndax 1 heure de temps professeur mooy 60 minutes 60 aaman mooy 60 ans sallallahu alayhi wa sallam mosuñu ko tànnloo ci diggante ñaari mbir lu dul mu jël ma ca gën a diggu doomu bu fekkee amul contradiction ak sharia ab sunu borom bi subhanahu wa taala lu ñu ko mas a tànnloo rek loolu lay jël te daana dénkaane moom alayhi salaatu wasalaam wax joom solo daan wax ne alqalilu daaim xayrun min alkathiri almunqati Cheikh Tandiang yonent bi dafa wax ne lu tuuti te sax moo gën lu bari te dagg waaw bu fekkoon professeur def ne ma dama laa bëgg a may 100 000 francs wala boog ma lay defal bët bu set 500 lu la ci gënal mu ne ma dama lay may 100 000 francs wala nga bàyyi bët bu set ma jox la 500 francs ba faw ba baa ñu retraité baak moom nga defe ne bu may gënal mooy 500 bi waaw ndax 500 bu ma ko joxee ñaar fukki yoon képp jëm kaw ma daal di am 100 000 ci 100 000 ma ko joxee benn yoon bu duggee sama loxo rek boo moytul génn laaj ko Yusufa alayhi salaam ak économie ba barkalla alqalilu daim lu tuuti te sax bokkut ak lu bari benn yoon waaw li tuuti te sax moo ko gën ndax bu yàggee rek doon lu bari loolu la yonent ba doon jàngale ca wasaayaahu sallallahu alayhi wa sallam mu ne kon wàllu imaan dafa war a nekk loo xam ne day indi action di indi ay résultats yu ñuy teg sunu bët bi ci teg sunu loxo
bu imaan bi nekkul loolu rek danaa nekk lu tàmbalee wàññeeku sukk tàmbali caa am waaw ko defee loola mooy dem ba jur du'ful imaan ndax aayaat yi nga xam ne dafa bëri ci alquranul karim lool seetlu ngeen ko mooy ñaare fu yàlla di wax ci al iman da cay teg al amal iman mooy gëm amal mooy jëf ak bëri ci alquran illa allazina amanu daal cay teg wa amilu saalihaati inna allazina amanu daal cay teg wa amilu saalihaati nga xam ne fu iman foo dégg iman rek wa amilu saalihaati na ca wet ga lii loolu mooy gëm yàlla gi day ànd ak jëf ci waaw al ustaas Ibrahima Khalil Lo yal na ko yàlla yokku wér fa bokk ci njàngaleem buy misaal ñaar yooyu ci ndaw kundaa yi tiim boolub ceeb bi ñoog ñi sant sow ñi sant sow raxasu ndaw kundaa yi ñoom di wax ci ceeb bi li fekk danga koo sex def action du sotti ñi sant sow ñoom di def action di dank di sex tabarkalla loolu moo tax sunu borom subhanahu wa taala fu mu waxee iman rek teg ci wet ga wa amilu saalihaati wa amilu saalihaati waaw tabarkalla oustaz Mor Thiam day def ab émission lu ko yàlla yokku wér bu nappee la cay tege rek mooy oustaz émission bi neex na waaye wasalaam bu génne woonu CD bu moytul kenn du jënd mu génne clé USB bu moytul kenn du jënd yu baree bari ñu bàyyee ko te naan ko émission bi neex na waaye bu dee taasukat buy daaneel muy jar bu dem ndagar wallekat bu daaneelee mu jar kon iman ba mooy nee nga bëgg nga ustaas ba wa amalu saalih nag moo ci topput waaw wa amalu saalihaati ji moo ci topput tabarkalla moo ci war a topp nag loolu doy na dalil rek buñ demee ci alquranul karim fekk fa sunu borom subhanahu wa taala mu ñu wax ne la xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqa yàlla nee na seen ngun-ngun ci dara neexuma ci yàlla nee na li ngeen bëri ngun-ngun seen ngun-ngun ci dara neexuma ci la xayra fi kathirin min najwaahum déet waay waaw seen séminaire yi mu ne yàlla mu ne dara neexuma ci seen séminaire yi moom la journaliste tudde léegi ab lël mu ne aw lël waaw lël tubaarkàlla moom la ko journaliste tudde léegi mu ne aw xanaa xamuñu lël waaye daal ñoom ba abaatu lël lañ koy firee waaw xam naa xëy na danañ ko laaj Fallou Cissé waaw ñoom Mouhamed Ndiaye daañu ko laaj Fallou Cissé lël waaye daal sunu borom nee na laa xayra fii kathirin min najwaahum séminaire yu bari neexuma waaw ndaje yu bari neexuma waaw ndaje yu bari neexuma regroupement yu bari neexuma waaw ngun ji neexuma lépp la neexut mu ne déet ñett de neex na ma illaa man amara bi sadaqa boobu de neex na ma waaw ñett yu daal wala boog daje yi daal ñett ma ci neex daje ngir digle ñu génne financement bu jëm ci barab sàngam mu ne boobu de neex na ma ñëpp daje lu ñuy daje dañoo bëgg a fexe ba génne benn financement bu mag teg ko ci loxo waaw mu ne boobu de neex na ma waaw boobu mooy ndajem fondation yi ñoom seen yooyu dajale lu mag waaw di mbit ku Seybatul Hamdu Juuf
waaw mbaa ñu yët ko Cheikh Ahmad Tidiane bi tey wala waaw laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqa aw islaahin bayna annaas waaw aw amrin bil maaruf benn ndaje bi daal nee na am na bokk ci neex mooy bii defare dégg ne étudiants yi dañoo am problème ak seen ministre nga sol saw dàll dem sunu borom ne nag boobu neex na ma dégg ne étudiants yi dañoo am problème ak seen ministre nga sol saw dàll dem sunu borom ne boobu de neex na ma waaw tabarkàlla dégg ne syndicaliste yi ñoom tam dañoo am seen problème tabarkàlla ak seen ministre ñu ne boobu dem de neex na ma nga sol saw dàll mu ne boobu neex na ma dégg na ñi nga xam ne dañoo am seeni kër di ko luye ak ñi ñuy luye ñoom tam dañoo am problème ndax wàññim luyaas meeg niñ ko defee nañ ko déggee ñoom nga sol saw dàll pour loolu dañ mu ne boobu de neex na ma laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqa aw islaahin bayna annaas waaw dégg na diw ak diw day seen diggante te ñaari way dencante la nga sol saw dàll dem di defari yàlla ne na boobu yi neex na ma yu mel noonu daal yàlla ne na ni mu ko neexe waaw mu ne bu ñetteel bi digle njëkk mooy woote ndaje mi ñëw ñu ne waaw ndax diw mi am na nangam ñu ne déedéet rek ñëpp jóg ci misaal bu ñu ne woon tey ndax ndax Oustaz Ahmed Dame Ndiaye am na kër ñu ne déedéet yaakaaruñ ko day luye de nangam mbooloo moomu jóg dem ci koo xam ne ku am la bari la na te itam tabarkàlla ñu ne ko yow diw mi tee ngaa wutal diw mi nangam loolu mooy amr bil maaruf ci wàllu googu yàlla nee na ñett yi moom neex na ko lu dul ñett yi mun ji jëru ko séminaire yeeg ndaje yeeg colloque yeeg tabarkalla assemblée générale yeeg lépp sunu borom nee na ñett yi dong moo ko ci saf ci des yëpp ma des na koo wàññi loolu li muy teg kon mooy yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa bëgg action dafa bëgg lasina amanu ñu teg ci wa amilu saalihaati ala kulli xaal feebar boobu di xalabatul mithaliya as salbiya ala al xarakiya bu dañee ci ndaw ñi loolu dootu leen dal fu ñu gëmee rek jëf te itam bu ñuy jëf ñëw ca mbooloo ma ànd kook ñoom kenn ku ne xam ne ñu ngi ci biir kooku may benn bu ñaareel bi xalabatu nadariya ala al waaqiiya mooy dem ba nga xam ne diggante théorie ak pratique théorie bi ëpp ci penc mi pratique bi théorie bi ëpp pratique bi ba théorie bi théoriser loo xam ne nit ki mënu koo samp di théorie ba théoriser loo xam ne mënoo koo samp waaw gaa yi dañoo toog ndeysaan ci wàllu théorie di waxtaan ci dañoo war a dem buleel ca Mamadou Badiane Badiane la naa waaw fii de am na suuf bu ngeen ñëwee duñ leen ko luye duñ leen ko jaay dañ leen koy abal gaa yi ne kon baax na ñoom nag 4 personnes lañ ñu ne nag ku ne joxe 50 000 muy 200 000 ñu jënd ko jiwu dem bayi acc ñu daal di commencé nag léegi suñuy bayi bu ku nekk joxe 200 000 lay doon ñu ne waaw ñu ne léegi bu ñu tege cotiser nangam di ci jënd café gi yooyu ñu ne waaw ñuy wax ba agsi ci bu ñu bayee ba noppi nuñ koy def na xanaa jënd cib kalandoo waaw jënd waa ji naa waaw ndax yàlla comme man am naa permis may dawal su ko defee ma jël ko rek naan ni muy def noonu rek jenn waa ji daal di koy dóor tël waaw ne ko yaa ngi tàngal moteur bi yaa ngi tàngal moteuru oto bi kat jëndagun ko waa jaa ngi koy dawal ci kaw làmmiñam
waa ji dóor ko ne ko yaa ngi tàngal moteur bi. mbokk yi teg leen seen baaram foofu ñu ñaan yàlla dund ba ëllëg te weesu ko tabarakallahu bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98 ngeen bës 2 ñu ànd ak yéen 8 heures jàpp 10 heures ci kàttanu sunu borom subhanahu wa taala 88 628 98 98 ngeen bës 2 mooy laajante ak tontu yi nga xam ne mënee su koo laaj ci kaw ñu laajante ko foofa ci suuf ak ci niñ fi war a yëkkate jotaay bi ndax suñ mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen i këyit bëgg leen a firiñ fànceel xibaar tubaab firiñ fànceel leen ko ci wolof ñu ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñ technicien bii ak suñu sponsor bii di Ar-Rihab rue 19 angle Blaise Diagne yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara kenn daloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh